mbokk moom it dafa laaj ta'wiilu waxi sunu borom ji di wat njëlbeen wa tuuri wa kitaabin mastuur daa am ay laay yu nekk si njëlbeen gi bëgg a laaj firi meeg ta'wiil bi. alxuraan nag moom mu fasiroon dañu xaw a wuute ci yenn baat yi waaye tafsir yi ëpp moom nii lañ koy firee. bu dee wattuur baat yu njëkk yëpp nag suñu borom day waat rek di waat ne wattuur nag maa ngi giñ ci doj bi nga xam ne ci la wàqante woon ak Muusa lépp noonu lañ koy firee muy jabalu tuur. wa kitaabin mastuur mooy giñ ci téere boo xam dañ caa bind ci aw kayit boo xam dañ koo tànnal mooy fii raqin manshuur bind ja téere boobu nag muy waat dañuy wuute ci tawraat la wala alquran wala lawhul mahfuz ci xaw a wuute waaye luñ ko daal da caa waat. wal baytil maamuur mu fasiroon dañuy wax ñu bari dañuy wax ne ma nga ca asamaani ñetteel wala juróom-benneel wala juróom-ñaareel nga xam ne day xaw a mel ne kaaba gi. moom nag al bayt mooy jëmmi néeg ba daa wax al maamuur mooy néeg boo xam dañ koy dundal comme ni ñu def kaaba gi di ko wër bis bu ne ay junni di ko wër. moom dañuy wax ne bis bu ne baytul maamuur boobu bis bu ne juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy dugg siyaare ko wër ko julli fa te malaayika yi duñ ñëwaat mukk. bis boobu jàllee yeneen malaayika yi ñëwaat waaye du ña ñëwoon duñ ñëwaat. loolu day wane kon barik malaayika yi. la ca topp mooy wa saqfil marfuu loolu mooy asamaan rek asamaan ci ngay seen mooy xadd ba bu yëkkati ko bi wa ja'alna samaa saqfan mahfuuza. la ca topp mooy wal bahril masjuur mooy géej yi nga xam dañoo fees dell akum ndox ba ndox may fuur. baat yooyu yëpp nag ay waat la suñu borom moom rek moo sañ a waat ci leneen waaye bu dee bindeef sañta waat ci lu dul yàlla. kon waat na ci wa tuur yàlla nañ ko wa kitaabin mastuur fi raqin manshuur wal baytil maamuur wa saqfil marfuu wal bahril masjuur. la muy waat nag mooy inna adaaba rabbika la waaqi maa lahu min daafi. mbuugalum yàlla faw mu wàcc ci ñu ko yelloo amul dara lu ko mën a téye loolu lay waat. baat yi ma tegal yëpp di waat loolu la bëgg a waat inna adaaba rabbika la waaqi maa lahu min daafi. am na laay bu metti la ndax dañuy wax ne boo demee ci addahabul ibris ca tafsir ba mu naan Jubayr ibnu Mut'im daa bokkoon ci yéefar ya nee na bi xare Badar jàllee am ñu jàpp ci yéefar yi yonent bi am ñu ci jàpp damaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a wax ak moom mu defal ma njëkk ci suñu mbokk yi mu jàpp. mu fekk mu jul timis na di jàng wa tuur wa kitaabin mastuur bàgg ci inna adaaba rabbika la waaqi maa lahu min daafi. waaye ne sama xol bi xaw tuuti mu xar ngir tiit gu ma tiit fa saase neen laa tuubee laa dugg ci lislaam. neen sax baa ko déggee rek damaa yaakaaroon moom bala maa jóge ci barab boobu mbugal mi suñu borom di wax dana wàcc sama kaw. kon loolu mooy mbugal mi sa borom daal di wàcce loolu lay wax Muhammad ci ñi ko yelloo amul dara lu ko mën a téye faaw mu ñëw daal di melal bis ba nag yawma tamuuru samaa'u mawraa wa tasiiru l-jibaalu sayraa. bis penc lay wax naan asamaan si day yëngu ni nga ko xamee nii du demee noonu day yëngutu lool di doorante ka dalante mel ni gaal di def. doj yi it ñi nga leen gisee ñu nekkoon ci seeni barab ci àdduna doj yu kawe yi duñ melati noonu dañu mujj doon ab pënd di dox nag def ni niir yi mel niir bu dox ni mel noonu la doj yi mujj di mel. loolu lépp nag day wane tiitaangeel bis penc rek
fa waylu yawma idin lil mukadibin mooy nag mbugal mu méttee métti nag bu ëllëgee ñami wàcc mooy ñi nga xam ne dañoo weddi woon yàlla weddi yonent yi yàlla yónni ci ñoom alladina hum fi xawdin yalaabuun ñoom kat bañ nekk ci àdduna ñoom daan xuus rek ci ay caaxaan ak i neen di weddi lenn lu nekk lu leen yonente ba leen yàlla booleel ba yàlla yónni ci ñoom wax rek ñu indi ci ay weddi ak i saboote di ca xuus di wax loo xam ne ak weddi yàlla gu wér a wér a wér comme ni ko yéefar daan defeek Muhammad rek naa ko nangam di xuus ci jëm yàlla ji di wax loo xam ne lu réeree la lay doon suñu borom naan fa taala allahu amma yaquluun xuluwan kabira yawma yudauna ila naari jahannama dauna bis boobu dañ leen di jàpp rek nag ba max leen sawara ba max gu métti métti nag ñu jàpp rek ba max leen fa ba defee na leen haadihi naaru allati kuntum biha tukadiban lii kat sawara sa ngeen doon weddi ci àdduna naan dekki sax du am ba sawara di am buñ leen fa tàbbalee nag dañ naan leen lii mooy li ngeen doon weddi afa sihrun hada am antum la tubsirun ne leen loolu lépp dañ leen ci yedde rek ne leen ndax mbuugal mii ngeen di gis mu wàcc seen kaw sawara si ñu leen tàbbal ndax ak njabar la comme da ngeen ko daa waxe ci àdduna wax gi yàlla wax yu woon yonente ko jiitu ngeen naan di daal ak njabar rek la waaye du dara ndax sawara si ñu leen tàbbal dëgg la wala ak njabar la loolu lépp moom waxin la ci yedd gi ñu leen yedd islawha nag fasbiru aw la tasbiru sawaun alaykum waaye innama tujzawna ma kuntum taamaluun moom tàbbi leen jaaroo leen sawara soosu moo xam man ngeen ko muñ wala mënu leen koo muñ loolu li mu bëgg a wax mooy li anna sabrakum la yanfa'ukum maanaam muñ gi ñu koy muñ it du leen amal benn njariñ ndax muñ loo xam da nga ca amul pexe moom loolu amul njariñ nee na innama tujzawna ma kuntum ta'malun la ngeen doon def ci àdduna rek nekk ci lu leen neex nangu leen a gëm moom lañ leen fay fii muy mbugal mii ngeen nekk